waral di topp sëriñ bi xam nga war a jaar da waral àndandoo di mën a dëgërlu lépp bi ko waaye rek mooy mën a jaar yàlla yàlla tëddal ci farle fay waaye sant na baax ci sas bi nga xam ne moom lañ jàll ak marché bi jëfin loolu amoon solo ñoo xam ne nekk ci ñun war naa bàyyi xel ne mooy lekk xel bi ak jawab la loolu yëpp àll la bu ko ci yàlla rek yàlla rek moo ci mu ko joxee sa yàlla tax daal di fan benn li ko suñu borom dañ caa gëstu waaye bañ ko naw dañ caa bàkk benn yoon loolu bokk na gën a mën a dimbali ak jàppale ak yàlla ñu yàlla dafa dégg ak sopp kon si waxaat say wax waaw nit dégg ñu rek lépp luñ ci dimbale yàlla ñu ci yàlla suñu ak ñu defee ko suñu xaadim kat si la jàmm so assalaamu aleykum wa rahmatullahi moo leen di siyaare bu baax di leen baal yàlla xol bu sedd ak bés bi suñu borom dajalewaat ba ñu fii di jóge ci bu am solo muy màggalu sëñ Cheikh waaye màggalu sëñ Bakka Mouhamed yàlla na leen yàlla jox ko ba xam dana ko mbam déet waaye màggal bi maanaam sëñ Abdou Khadar màggal yoo xam ne ñëpp dañ ko boole woon màggale ci jàmm ñibbisi ci jàmm ñu wax ne niñ ko daan waxee rek suñu borom dogal na dem nañ ci jàmm ñibbisi nañ ci jàmm dem nañ ci jàmm ñibbisi nañ ci jàmm léegi nag côté ne la war a fekk daa xumbut kañ waaye xam na léegi dem nañ ci jàmm ñibbisi ci jàmm kon alhamdulilah du feebar yëf bi nag ni ñu ko sëñ Xaadim Bamba loo waxee jërëjëf ñu ngi leen sant bu baax ci dañu ñu delloo ci liggéeyu sëriñ bi ak it maanaam delloo ci jaamu yàlla ndax wax dëgg yàlla day Cheikh Moussa Mouhamed day boo ko fekk loolu lay wax li may fàttali ko rek lu bare wut ñëw na fii benn bés ñu nuyu ko fii comme ni ñu koy tooñe rek mu daal ne ma man de Xaadim mu ne man de maa ngi ñëw dem ndax booba daal mel na suñu ñi nga xam ne ñoo bokk ci wetu Kamati muy waaye église bii dañ fee nekkoon doon coow bi coow li xumbee mu dal ne ñii dafa nañ maa yàq sama julli ne bu dee demee nii duut leen ma fi gis kon ak jaamu yàlla moom noonu ko sëñ Xaadim waxe rek boo ko mën a fekk moom loolu mooy mbiram ba ma di ko tooñ ne ko sëñ bi nga baal ma xanaa da ngaa bëgg a dem waaye ñii moom mënuñu ci ñoom dara moom waaw kon yal na nu yàlla gën a xiir ci ñuy jaamu yàlla te yal nañu yàlla gën a xiir ak ñu ñuy jaamoo suñu borom kon jërëjëf leneen li ci topp it mooy comme ni ma leen ko waxee woon rek dem nañ ca màggal ko li ñu taxoon a jóg muy màggal 11 mars lañ fay sàkku yal na nu ko suñu borom defal ba defee lu kawe suñu jot lañ ko doon sàkku nag mooy sàkku fa ngërëmul yàlla rek di dàkki rek bëgg sëriñ loolu lañ fa doon sàkku comme nañu ko waxee woon ba ñu jógee fii dem dañ ne kenn ku ne poste ba nga xamante ne bii dégg nga maanaam teg nañ la fa boo demee na nga ko fonk bu baax lépp ci mbooloo met ba ñu demee kenn ku ne fañ la liggéeyloo woon dem nga fa ñu góorgóorlu màggal bu bët set ak jàmm wax dëgg yàlla dëgg la nag mbir na ma ko magu murid waxe woon rek mbir léeg-léeg dana toll foo xamante ne bii li fekk yaa ngi koy mën a lijjanti mela bu ñu ko looloo tax waaye def nañ fa lu suuf kam lay kat kon nag sëriñ bi na ma ko daan waxe muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw li mu bëgg mooy li njaboot gi yaatu yaatu ñun ñëpp ñu ànd def benn say takku liggéey ndax dégg naa ci waxe mag ñi ne ne Cheikh Mourou Moussa de daana wax ne maanaam man de maa ngi fi ngir di leen dajale ngir ngeen nekk benn bu ngeen dajaloo ba nekk benn maanaam dégg nga maanaam benn lenn lay duy lépp fees ko li fekk nekku leen ko rek ci leen dajale rek ci lay nekk kon nañ góorgóorlu léegi nag loolu lan gis ba tax ne ñu ànd di daje fii ndaxte wax dëgg yàlla sëriñ bi li mu ci am ci ñu jaaroon ci daara ji wala ay soppeem ñoo xam ne ñoo sopp donga yi mbir mi ëpp na lii waaye nag it dañuy jàpp ba ndax mel na ne nee nañ bu dogul dana dikk
te mbirum Serigne Touba amul tànk gannaaw tànk kanam la am kon fu waay mën a nekk ñu ngi àndandoo rek di joxante loxo ñun ñëpp ngir ñu xamal leen ne liggéey bii kat maanaam bëgg mu jag la rek daje bi ñuy daje loolu rek lañ ci jublu te it daje benn ndigal lañ ci am ndigal loolu lañ ci am nag dañoo wax ne murid ndigal kon fu waay mën a nekk ci ñun ci maanaam commune Ndakaaru bi ndax ñun ñëpp benn waaye ñoo ko def liñ naan départagé ko ndax ñun ñëpp benn barab bi la lan jëm waaye nag ginnaaw fii ne foo mën a dem ci àdduna bi ah am na ñu fa nekk dégg nga ñooñee nañu organisé wu dégg nga di daje ndax loolu mooy sëriñ mooy bëgg sëriñ ndax ak kurus la yëkkati ñëpp di ko gis mu daal ne kurus gii yëpp ñëpp laa bëgg ñu bokk nasoo ne péri kurus dégg nga noonu mu jëlee maanaam diaspora be ak maanaam fépp foo xamante ne bii rek muy kii bii mu def nuñ koy waxee bi ci maanaam nii ñu àndandoo ak ansaaru biir ak yëpp ba mu ñëwee dafay jël donga yi ñuy dañ caa bokk ñun nag bu doon ak kurus la di dégg nga di ay parti kurus dégg nga yaakaar naa ay ñett dog lañu muy 33 suñ 33 yooyu lañ fexe bu ci dara manqué ba bis bu ñu koy jébbal sëriñ bi xam ne ñëpp a ngi 33 yooyu nag Xaadim Kan a nga ca di def melokaan woo xamante ne bi kenn xamul waaye nag bu ñu ñëw ne Xaadim Kan mii kat li ñu koy liggéeyloo ci mbirum sëriñ bi duxu ci lim ci war a jox kon naa ko benn ndax mënoo fexe ba mukk ginnaaw ca la bokk nag yow mi nga xamante ne bii ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk wala ku mu mën a doon bokk ci liggéey bi kookee nañu fexe bi ñëw bokk ci liggéey bi ndax loolu mooy bokk si loolu mooy suñu ndam waaye bedd ko ndax léegi li ñu koy Xaadim Kan li ñu koy def loolu defu ko rek nga dal ni ginnaaw liggéey ci liggéey si bi laa koy bedd bu boobaa da nga xam ne 33 yooyee kat ca la bokkoon kon bu mu manqué ah bu loolu jàllee mbooloo mi dafa am solo ci suñu njariñuy bopp rek nag ndax lu tax mooy danañ fi daje di fi jàng xasaay Cheikh Ahmadou Bamba yi ah te fi toll nii gaa ñi ne sant sëñ bi ak jàng xasaay moo def ci liggéey dégg nga ñu ngi fi daje di fi jàng loolee lu am solo la géej gën géejee gisante di nammi ko ndax fi toll kenn mënta déplacé fekk sa morom ba mu dëkk ba ñu ko waaye jot gi moo ko mayewul waaye dañuy def fii di daje ñun ñëpp dégg nga ñuy gise loolu dégg nga tëdd dégg nga lépp di jataay boo xamante ne sant yàlla yotul Sëñ Tuubaa loolu suñuy xol da ci noyyi ñuy kii ñaan yi fii ñaanalanteer ak ñaan dégg nga ko ni ko suñu xaar yi waxe ñaan dul ñaan sëñ bi amul genn ñaan koy ñaan muy dellu kon barab la boo xamante ne bi barabu faju aajo la kon war nañ ci daj boo ñëwee waxoon la fi yëkkati sax wax li nga yéene sax suñu borom mën na laa dogal loolu ngay sàkku tam kon nañuy daje waaleykum salaam wa rahmatullah leneen li ci topp nag am nañ ci suñu mbokk ay taalibe comme niñ koy waxee suñu borom moo koy dogal wéradi dafa am wéradi am wér dafa am wéradi am yal na yàlla dogal ñi nga xam ne jaget ne yàlla defal ñu ak wér am nañ suñu mbokkum daara moo xamante ne bii ñoo bokkoon ca daara ji di liggéey muy jàmbaar dégg nga mooy kooku ñaan Cheikh Fall Diop dafa feebar wéradi yaram nañ ko ñaanal waaye ba tey sëñ Jamil Ndiaye mi nga xamee dafa muritoo Daaru Salaam ñun ñëpp xam nañ soxnaam mu ngi fii ñu hospitalisé man maa ko yóbbuwoon foofu mu ngi fii ci hôpital Fann tey jii xalaat nañ ne am na ñoo xamante ne bi dañu bu ñu pare dañ faa war a dem seeti ko bu yàlla dogalee bu ñu paree képp koo xam ne mën ngaa bokk ñay dem ñu dem buñ ko mënut it ña fa mën a dem ñu xool dégg nga luñ mën a am ci suñu siyaare dem seeti ndax sëriñ bi loolu la bëgg loolu nag war nañ cee bàyyiwaat xel bu baax ci liggéey yu demee noonu ndax gis naa ne ñun ñii ci suñu biir lépp lu ci mën a am sëriñ danaa la ko donga yi liggéey bu ngeen fàttali ko am na mag ñu nekk fii xam naa ne bu ko ñëwee ñëpp xamit muy ku demee bàjjël wala ku demee nag maam Cheikh Ndiaye bi ca gannaaw li gannaaw am na sax ñu nekk fii ñu ko xam ñoo xamante ne bi am na koo xamante ne bi ci dong yi la bokk amoon dégg nga maanaam li ñu naan ay tolof ci wàllu maanaam ay xeetu ku mu amee ay borom yooyu sëñ Mbacke Mouhamed ba mu ko yëgee def na ko dong yi lijjanti kon ñun war nañoo préparé suñu bopp xam ne lu mu mën a doon dégg nga sëriñ bi du ca jéem maanaam ci saayir du ca jéem dara ndax teg nañu ci yoon woo xamante ne bi buñ organisé woo dégg nga lépp luñ bëgg a faj mën nañ ko faj kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax ci liggéey bu toll noonu nañ ci bàyyi xel di leen wax ne kon ñun ñi nga xamante ne bii ñoo féete fii ci barab bii di Ndakaaru dégg nga nan góorgóorlu ci liggéey bi di dajee ci daayira bi dégg nga di ci waxtaan di ci sottante xalaat te daayira bi ñun ñi fi nekk xëy na ni ko ñëpp yi waxe ak jur bu ñu ay xar sax bu ñu àndee dana am bu jiitu waaye lépp liggéey bi ñoo ci yem wàccuwaay ndax Baye Jamil ñoom ñooñu ak ñoom Baye ñoo doon suñu kilifa yu mag amul dara loo xam ne danañ ko fi jiite fii di ko liggéeyee te ñoom joxuñu ci ndigal
ñoom it dafa mel ne xëy na liggéey bi rafetlu nañ ko moo tax ñu bàyyi ñu waaye nag dara ump leen dégg nga kon dañuy daje biir nañu xam ne bu ñu fi nekkee di daje ak di góorgóorlu ñoom ñee lañ ko defal kon daal liggéey bi ma ngi noonu nañ gën a góorgóorlu fu waaye mën a nekk résolution màggal gi nag macha allah dem nañ jàmm ci jàmm la nga xamante ne bii sasoon nañ ko waa Ndakaaru dégg nga sunu borom dogal ne jéem nañ leen ko dégg nga jox nañ leen ko dégg nga bañ ko joxeet wax dëgg yàlla sëñ Baara sant na bu baax ci liggéey bi nee na kenn ku ne la taxoon dégg nga di ko ak li nga cee sàkku yal na ko yàlla ak Sëriñ Tuubaa Mbàkke yenkawal dégg nga defal ñu gudd fan lool ñu wér lool wérle lool dégg nga lépp loo xamante ne bii ñoo ngi koy sàkku dégg nga ci ni ñu koy waxee muy maam li ñuy yaxanal muy comme adduna mi yal nañ ci yàlla Sëriñ Tuubaa defal loo xamante ne bii dégg nga màggal gi bu ñëwee kenn ku ne dane nañ ma jox ma def ko dégg nga yàlla nag buñ gis suñu bopp ca loolee waaw te it fu ñu mën a nekk ak lu mu yàgg-yàgg yal nañu yàlla xeet ci ay taalibe di góorgóorlu dégg nga te luñ bari alal lu alal ji bari maanaam bu ñuy fàtte barab bii bu ñuy fàtte mbooloo mi ñu bokk kon daal loolu rek laa ne woon mayit ginnaaw ba ma leen sante man nag sama xol seet na guy wax dëgg yàlla ci yéen ndaxte jiite ñoo xamante ne bii ñoo la ëpp xam-xam gën naa xam li ñuy wax ñenn ñi dégg nga mag la jaat ëpp la pas-pas ba pare dégg nga ànd ñoom dégg nga vraiment lu la neex teg leen ñu di ko nag loolu man maa leen di sant maa ngi koy maanaam seedal ñëpp tax na nag li may gàtt xam-xam saa yoo xamante ni dem naa Touba lu mu gàtt naa dem ba niveau ñu ne ko dong yaa ngi lay nuyu bii yoon sax mag may tooñ naa yéen dama leen a xaram te dem naa ko siyaare ko dong yaa ngi lay nuyu te it sëñ bi wax dëgg yàlla namm nañ la ndax Ndakaar dañ faa gën moo dema tooñ naa dama leen a feral ba may yuuxoo ba ba sal naaw loolu ma ne ko feral ba mënagul koo def loolu dégg nga loolu ba mu démarré mu ne ma ko incha allah naa leen seet kon daal loolu rek laa fa jële woon di leen siyaare bu baax def ne yan nanu yàlla suñu tubaab doon xéewal defal ñu fan defal ñu wér defal ñu lépp lu kawee ci njort lu baax lu ñuy jot suñu borom defal ñu alhamdulilah rabbi jërëjëf ñu leen di sant yi ñëpp ñu gërëm daal di sant ak soññee rek ndax dañ doon waajal bis dem nañ ci jàmm ñu ci jàmm lañ ñu ko séntu woon it def nañ kon ay kenn rek a des ñu ñaan ci borom tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne moo am te man yàlla na lu dolli ay xéewal ak wér ba lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko nu mu ko santaane ñu defe ko nañ ko bëggee ñëwaat toogaat ci jàmm ak salaam loolu lu am solo ñu xamee ne nag maanaam li ko sëñ Xaadim loo waxee léegi boo xam ne ki nga àndal foo taxaw ne diw laa àndal ñëpp xoolaat la kon nañuy seetaat nit ñi ànd ak moom ñu war a mel ndax nit ki bu fekkee foo ko tudd ñu ne est-ce que yow ma topp ci gannaaw yi war ngaa melakaan woo xam ne ku la gis naw kon nañuy góorgóorlu jëloo te mbooloo mi ñi ci bokk di leen di fas yéene soññi di leen ñot ndax loolu Xaadim ngeen wax rek nit ki bu fekkee li ngeen bokk mu leen ko séddoo foo jëm da nga koy jéem a jëm caagéenu ne nit ki dama ko woo ñëw rek nag ma bàyyi ko ndax am nañu bokk ci mbooloo bi ñu bari ñoo xam ne bind nañ ci carnet bi te gisatuñ leen te xamuñu lan moo leen gàllankoor kon nag war nañ leen a sargi xool ba xam ci lan lañ nekk ci 4 mars gi damaa dégg sëñ Cheikh Aliou wax loo xam ne lu am solo la sëñ Moustapha ndax nee na yéen ñi ànd ak sëñ Moustapha ñun ñi nga xam ne ñooy ay kilifa li muy def ñun yéen def leen ko ci la kon loolu ak soññee kon ñun ñi ànd ak moom war nañoo takkaat sëriñ laxasaay góorgóorluwaat te xam ne moom fa mu tege parce que ab sëriñ mënoo passé boo dajee moom da lay delloo ci yàlla li la yàlla sant moom la lay sant amul lenn yittey boppam joo xam ne dana ko toog ci mbooloo di ko wax li yàlla wax rek lay wax kon loolee nañ takkaat suñu loxaat ci góorgóorluwaat bu baax a baax képp koo xam ne bokk nga ci mbooloo mi ak boo mën a nekk nañ lay nemmi ko di la saytu parce que mbooloo mi bari na ay jafe-jafe comme noonu Cheikh Fall Diop moom wax Cheikh Fall Diop wax dëgg yàlla jàmbaar la ku ne xam na nekk na ci mbooloo mi ñëw na taay mel na melakaan woo xam ne képp koo gis sa mool ba te ci mbooloo mi la bokk ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen kon ndaje mii ñuy daje ak yi ñuy génn di ci dimbale ñoo ñi nga xam ne ñoo bokk ci ñun nañ ko fonkaat ci gën ci góorgóorlu ñu ngi sant ñëpp leen gërëm jërë ngeen